fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba Njaay di dem moo ñu yem ndax ci kaala dëkk Zara mi ci koñ bi billaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bañ de dafa dof bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dox doyul bay des waaye yéen léegi ñu kañ ngeen dëkk quoi. dégg nga ana seen matériel place anam. samay matériel siin la jóge ranger la rek journée lay am journée. xam naa ba nga tijjee ba léegi de gisuma benn matériel. dégg nga ba nga tijjee fi ba léegi gisuma nga teg fi benn matériel. tafoo tepp woo. borom gémmiñ gi naa ci dox jàmm. waaw. waaye tey borom gis nga borom ginnaaw ko tàng. waaw du def jàmm. waaye olof neex. waaw. ku sa noonu di sëlam. waaw doo set. waaye nag léemu. bu ko daa nga xam ne ba ni ngi di sëlmu di jëmale suuf damaa sëlmu jëmale kaw. sens rek ama ñor man na sens rek. xam nga lan laa la bëggoon a utal. waaw. Bayre Njaay. te xam nga lu ma métti. journée dama ko fi toog ñaata fan. te du ma dégg ku ne ñaata wala yow dama leen laaj ndax da ngaa ubbi te bañ a jaay. waaw léemu yow umaa nga. ba nga fi jëlee laa gis jaay tax yow umaa nga. da nga fàtte loolu. dama ko yërëm. noo def. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. barikaal. alhamdulilah. mën naa toog yow la soxla. ñëwa. réew mi ma bëgg réew mi damay xëy am di recevoir ay damay recevoir man comme sëriñ man comme sëriñ. xam nga la mel sa gémmi gi mel taatu ginnaaw. kilifa nga bu nekk fi dagg sant ñi tam ñi ay jigéen la. man damaa daw loolu ay jigéen la ak ay góor man comme wax ba dama la koy delloo. léegi man Omar gémmiñ gi mu mel ku diwoo nii na fam parce que gémmiñ gi. oui ma papa dama la soxla woon parce que ni daam benn xale bu jëm dama ko soxla te sa place lay ñëw dafa gis à tout moment mooy nekk sa place. oui tur bi xaw ma lan dara ci sa tur bi daal laa xaw a fàtte mais xale bu jëm ba xees day xaw a baax. is tamit doo dem laajte tur bi boo xamee nga ñëw ndax man mënuma xam noonu nit. fii ñi fi ñëw dafa bari parce que dama fi dem à tout moment dafay indi benn xale bu góor ay xale yu góor. xaw ma ko. foog wax nga tur. xaw ma lan raa Kira Zara la tudd ok Zara. da ngaa dër. papa lii ndogalu yàlla rek. sa seere daa xoos. oui mais loolu tur na. ngay aar di dëbbut. da nga waxal di nga noonu la ya xoolal gis nga nit da ngay osé mooy ni la yàlla bindee waxee ko noonu nga ne ko essayé nu mu tudd. Zara. papa yow li ma tax xale jigéen ñëpp da ngaa ñàkk fay rek. damaa ñàkk fay. oui si mooy nga ko gisee. ah si. waaye yow bàyyi ma dëruma waaye ma dëruma. waaw léegi bref man aw ma temps kooku lay wër. sama doom la fii lay ñëw ci man. Zara ku koy seet bu koo gis ci man ngay ñëw ndax moom maa xam léppam maa yor léppam appartement am la yor encaissé fa ay xale di leen liggéeyloo jaay seen yàpp yaram lu xale yi jaayee 50 000 mu jël 25 000 jox leen 25 000 fii la nekk appartement am bu fekkee da ngaa bëgg a jënd boo ñëwee ci man dama lay tegtal mooy gis nga bitig bee boo làkkati ko ba jeexal mbedd mi terrasse bu mag bi féete nii vert blanc bi première deuxième fa la seen appartement nekk boo demee am na ku mu tuddee am na ay quelques tours xale bu jigéen bu njool bu xees bu fa nekk ak beneen xale bu jigéen bu njool bu xeyreel bu fa nekk ñooñ ñoo jaayee 50 000 moom Zara di jaayee 200 jëm kaw. ok loolu laa bëgg nga xam ko foofu la nekk xale yu góor boo demee nii sax fekk ay xale yu góor yu bëri mais comme que yow bala ngaa àgg da ngaa bëgg bala ngaa àgg dinaa ko woon ni ko mu libéré pour boo ñëwee nga am foo toog. d'accord merci papa jërëjëf dégg naa la. noonu la demee. dégg naa li nga wax lépp te aussi kontaan naa trop parce que aussi dama laa bëgg xamal man enquêteur la. lay enquête. man agent secret laa doon parce que Zara moom boobu tey manqué woon mën ma ko gis si xale yi jigéen yu mu yor da see am xale bu jigéen bu xeet kooku dafa am jëkkër waaw te nag dina wóy ji yoon te bis bu wóy jee yow di nga wóy ji parce que chaque jour sa fii lay ñëw façon nit bu ne la fi indi kooku nag yaa dem ba xam lépp xam lu muy fay ay 200 300 bis boo demee kan mu gis na nga wax loolu lépp fa laa mën a yow. dee sa yàpp yaram ñu tëj la dee sa yàpp yaram ñu tëj la ku moom yaram bi du moom boppam bu ko neexee di ko jaay xam naa ne Sénégal moom bëri na sécurité moom dinaa énervé di dee sa yàpp yaram ñu tëj la fàttali naa ko wax ay cagaay gi nii déglu leen nopp daloo
que dina waa koñ bekkaaleen xool xanaa nopp daal dalooti na lii ma gis wax loo xam te la sant day wax rek leemu yaa yëngal dëkk bi kenn moomu ci dara leemu yaa yëngal dëkk bi kenn moomu ci dara laa ilaaha illallah ay ni laa dugg si laajte Fally mooy sa Fally leemu déggal lii a ci loon ne sant ak muñ ak mooy ba wax xam lu ma xam yéen a ngi tukkal sam-sam déggal lii instant bi xale yëpp yéen lañ jox bopp waxo ca kaw kenn dematul asalam kenn dematul marché feng ñëpp a ngi ñëw ci kaddu mais yéen yal na yàlla teral de tubaarkàlla kenn du saa boo leen xëyee dana saraxe ñaari guro yaa baax ñaari mbuus soow sax boo rayul semmeñ waaw waaw loolu la mag ñi wax cat bu rayul sembal ba tax na xola li ñu mënu woon lépp rek la naaw waaye dem naa ba kunun gisanteeg paa bi ma ne ko dafa am ñu soxla cantine bi mu ne ma looy wax nii mu ne ma ça fait l'occasion sax ndax ki fa nekkoon toog na juróom benn weer fayul mu ne ma dinaa yónni sama doom ndax fan yi sama yaram daa neexul mu ne ma dinaa yónni sama doom bu demee dinaa ko may 2 jours mu génn bu génnee ngeen jël place bi yaa ci mën de man damay nit baal ma suñu sama yére léegi nag xam nga bëgg damaa kontaan dafa am sama benn xaritu ñàkk dafa am sama benn xaritu ñàkk bu ma sonaloon ne ma dafa bëgg place war ngeen koo xam sax daan na ñëw fii ci place kii yaa ma gën a xam ala xam ngeen ma ñàkk bi dama bëgg lay woo bu dee client yi temps yi moom nag kaa yëngal say bu dee moom temps yi moom yaa moom sax sax ko mënu ci dara damaa xam voilà sama xaritu ñàkk bi tam daan ñëw ko tabee dafa soxla place fan yëpp moom la moo topp yow ne ma dafa bëgg tijji resto di ci jaay aceke léegi nag dama bëggoon comme ça ngeen jox ko cantine bu ndaw bi ngeen demee ci bu mag bi mun ngeen faa teg tiges di posaale en même temps déedéet du ma ko laal ngeen bu ko defee dootoo leen namati aceke dégg xam nga ceebu jën ji daa bari ci yéen ñam su ngeen voyage tuuti dem Côte d'Ivoire laa ilaaha illallah ay waay waa ko di génn bientôt moom incha allah te ñuy noonu ñu nelaw léemu caat jàpp leen ni yéen a moom tool bi ndax da ngeen di ay magal rek sa sëdd te kenn dëkkul sa morom kontaan nañ ci yéen de taxaw naa leen ni ma leen mën a tarax ci doon nag dama leen indi lu bees gis ngeen li taxaw dama bëgg su leen yàlla mayee ngeen jël cantine bi ngeen am garde corps du moo gën a rafet parce que fu ne la nit di ñëwee fu ne la noonu di préparé garde corps bu taxawee bu ko defee lépp loo xam ne lu jëm ci wàllum sécurité la moom mu géré ko ay laay la laa nga def ma dolli la ci kilaa ta doo ca taxaw nga ne ci déedéet ñu ci nga boo gis am na lu ci nekk ba nga ne ci nga jinne la da ngaa juddoo déggoo yoroo gëstu makkee cosaan kii doo nit jinne la yooyu ba siini loolu waay grand na nga def moom kii ko rek xoolal noonu lay demee incha allah dinaa leen taxawu dootoo leen namati dara loolu moom neex na vraiment loolu daal laa bëgg dama naan sax kontaan na ci genre waaw vraiment ndax tamit dépp ma nekk fii ak ma jàppale di xool place bi pour mu jëm kanam ndax mën naa ne place bi taj ji bu gënee sotti sax waaw dañ ko def comme genre société mën nañ lépp daal mi ngi ci place bi waaw lépp mi noppil non c'est que moom am rab bu koy dikkal bu ko rab bi dikkalee des fois nii lay def non rab bi moo koy def loolu noonu luy wax non luy wax engagé xam nga lu ma neex ci yow sama nit nga nag mais xam nga luy sans problème ñetti yoo wax benn bi sax pour mu nekk dëgg géew ma ko te sa engagé bii man jaaxal na non demewul noonu de kii bi ma ñëw ci moom dëgg la rab bi dikkalu ko woon nangu naa waaye kii man maay jële doye ma sécurité ndax balaa ñu maa dóor balaa ngaa wax dina yàgg amoo kattan yi ma la gis sa rasu yu bëri avancé kii mënu ma def yëpp yaa ko sa bopp ñëwoon naa la bul wax looy wax boo ñëwee bul wax looy wax toppal yoon mi nga dem toppal yoon mi nga dem saras say di mel ni rido may ga awal nii awal nii ma ci xase waaw jugal fii waay bul wax ngay wax waaw demal bul wax ngay wax bul wax ngay wax bul wax ngay wax fi mu toll nii ñàkk nga projet bul wax ngay wax maa ngi jégalu loolu moom du lee ñumte la rek mais ci kàttanu yàlla jàppale ni ñaar yëpp yéen a koy moom en face woon bu njëkk waaye léegi deux yéen a ko moom ngeen jël benn bi bàyyi fa ay aceke sa xola heure añ ñu ne di tibbal yu baax di leen jox boo bëggee ñu jiboo kii moom na dem dem na te ñeneen dinañ dem amal leen déggal li dama bëgg xolal yéen loo leen mën a waaj rek waaj leen ko dama bëgg bagage yi fees to am ngeen ku leen financé pour tissu waaw ay tissu lépp bu leen bàyyi dara am nañ lépp jas nee rek lépp ba pare sama bagage jigée woon siin sax siin waaw ndax mu xaj fii ndax fii day ndaw xaj bi yëpp mënu ma ko yow li ma taxoon siin léegi mu yaa mën ay duur yow sa ba ba jóge siin yow masa caari bi sama loxo gën bagage da nga am xaalis amoo dara yow nag engagé sa dara méttiwu ma xamul sa dara méttiwu ma yow soble nga rek sos bi na yaa nga ca li nga def nii dara dérangé wu ma ci déjà 1-0 mooy indi nga fi koo xamante ne si ni jiwoo leen ci ay kàddu war nga xam ne man
képp ku ma dëkk daan naa la. dañ ngay daaneel même ma yëkkati ngay ratatati di mel ni taw seng. affaire bi dagg si xam nga ni yàlla xale la àndal. li tax ma bàyyi la fi mooy da ngaa jëm mag yow ñetti sëqat ak benn dagg deral fi dese. oui boo ko defee rek dee moo tax ma tag la foofu ñëw ànd ak xale yi. xale day ànd ak xale. xale day ànd ak xale. xale kese xale bu takkul dara xale bu takkul soos. booy engagé dèjà li nga sol papa awa ko moom. papa awa moom li nga sol engagé ñu ay guddi géri de du ñëpp lay xam. ab yëre ab dàll xale bu jigéen bu la romb nga ruux ko engagé mën nga fen engagé mën nga sos engagé jubóo ak benn magi kon bi yëpp nga xuloon ñi ñoo la xam xoolal léegi waaye léegi loo sonn yow léegi loo sonn yow léegi sa taal yaa ngi feeñ ndax nag waykat bi nee na musique xale waaye nag place xale. xale liggéey xale. sol bu rafet xale. nga ni ma bu nu ma defanteeg yow. waay la yola waa bële. nan ko moom dina ko dangi di ko bari la be dina faj mane wajange dina faj meri nga wasinde ko nar toge di ko dan baba ngaaru di ke be ni la yàlla def xoolal wax ci biiri wax ku góor nu moo koy indi wax ba noon yaga soo di la seeti ñoom ñoo ca mujj waaw. kuy gewal léemu gewal wax leer kuy gewal léemu gewal léemu kon ndax ci yow da lay wax dara mettuma ci lan mu tawaat ci drapeau bi woote jàmm. ngeen indi ay wërëy. déggal lii. xoolal ba ngoon. ba ngoon kontaan naa dinaa. dama lay teral. maa la gën a kontaan. bis bu ma sañcee dama lay teral. yàlla nañu yàlla wane waat ngoon nga xam ne lépp dëgg la. kenn du yow. kontaan naa kam jom. Njaay la fi yàlla sab. boo gëree nga xam ne man du ma moroom benn maire du ma moroom benn xale bu tëb jànk dem ci maire yow sa morom yi dinañ ma heure ménage doo ko dégg heure ménage doo ko dégg ndax yow ku nekk yaakaar ne sëy ngaa sëy ba yàq heure ménage xool ko tàddu yorom yi yow ak ko yorom le yaa yorom taat ma ne ko yaa yorom le taat xale bu ndaw 5 ans nga yorom ma may ma soxla woo kii gaynde bu mag nga soxla. te nag gaynde buy nelaw. bul ko yee. ndax te nag wiiri. jaari ndaay. waaw kay. ba nga xam ne kay yaa ko xam na ne bis bu ma nee la bis bu ma la xëtee di nga seen ñooy fonde ca ngaay. barki rek leel. rek leel. barki dem. léemu xoolal man ko ma mës a langal ku ne xoolal yaa ngi doon sama mag bàyyi xoolal bàyyi ko laa yaa yóbbaate nga yaa sonal nga yaa lëjël nga ay yaa gën a place bi yaa ngi rey yaa bañu ay yaay sonal nga ñu yaa fësal nga yaa yàqale nga ay yaa bañu jaam dara say diggi raay bañu jaam yow sonn si njaay ay yaay ko ñu dimbali si njaay yaay sonn nañ ci yow yaa gën a place yaa ñu bil yaa ñu def xum diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool